bërëb dina rëbëtëb science rëbëtëb rëbëtëb dina bërëb dina rëbëtëb rëbëtëb baalu tëb ba ca kaw di rës déet di rës xaña di rëb rek di tëb di rëbëtëb. li ma tiitee tey bi laa suma ko tiitee sama àdduna. te dama am mane sama kanamu yaay. ah bon. amul daal lu muy yaakaar lu mu ëmb. waaye yow xanaa li ma lay wax doo ko def. dégg nga waaye tey moom daanu naa. mais da ngay def li ma lay wax moo gën boo ko defee doo am benn problème. waaye en parlant de ça. où sont tes parents? j'ai pas de parents. mais qu'est-ce que t'as comme ça? bul ma laajaat loolu dégg nga. mën nga jóg dem sax parce que man j'ai des choses à faire. da ngay sama mag bu baax rek di may def rek di la si doon nga may conseil moo tax ma am de laaj tes parents mais du dara. kon baal ma ak si j'étais offensée. franchement j'ai rien dit de grave nag. excuse-moi y a pas de souci dégg nga. c'est que je suis un peu nerveuse quoi mais amul problème oublie tout ce qui s'est passé dégg nga. je m'excuse si j'étais offensée. non c'est pas y a pas de problème y a pas de souci. ok on est ensemble yow sama rakk nga dégg nga. fàttali lépp oublie tout ce qui s'est passé. Okay. On est ensemble. D'accord. C'est cool? Ok, c'est nice. Bon. Ça va? Ok, vas-y. Parce que ni nga nekkee nii moom a jaaxal. Grand yow sa feebar bi nii garaaw na trop xam nga lu mu doon IST infection sexuellement transmissible beneen yoon bu gën a garaaw bi dina la daal. yow booy kan moo la wax loolu. mais yow kooku jarul di laaj grand pour moi j'ai fait un peu de parce que jàng naa xool naa ko say garab wàññil quoi dafa ëpp. booy xam nga lu ma la yëgal nga régler sa problème. nga modéré sa langage nag man duma sa morom sa mag la ok dugaluma la ci samay problème yee bu la fee noonu nga parce que boo gisee mooy sonn sooy bi dañoo bokk day bàyyi sama yaay day jaaxle chaque jour di la laaj ci loo nekk yow nga nekkee nu la neexee pour yow jigéen ñi yow lañ fi nekk. booy faj seewaa yow merde lan la yow booy sama rek sama problème man maa koy dund sama problème sa yoon nekk waaye yow lan la sama rek. mais yow grand tu te prends pour qui yow. yow ba nga feebaree ñun la ñu woo yow lu la wokk xuri ñu sama rak mënoon ngay toog man kan ma leen force pour ngeen ñëw man maa leen force pour ngeen ñëw. yow nga perte loo ma sama xaalis ñàkk loo ma sama heure de liggéey ba pare nga taxaw fii ay di ñu wax waxu jàpp ci lay sama rak booy man duma sa morom dama bëgg nga xamal ko ni man duma morom magam laa comprendre li ma la boo amee loo nañ ko téye non waxal ak moom rek yow lan la. yaa du dara prochaine fois nag na nga xam mooy wax ak man. ay astafurlah dégg nga li ma la. ay dimbale ma non booy bi man rek la bañ quoi. kii yow la bëgg gënawu la bi nga demee lekku naanul nelaw bu ko wax. ah bon kon man maay fet. si man maay fet. kon damay wax ak sama ay rek nga jël dëgg gi. jox leen man teg maay fet. aram bi caat comprendre na. gàlle bi laa mënatul nekk. fii laay génn bàyyi la ak moom. gàlle fii non defal nii. waaw su ma waxee rek dama leen di bàyyi seen kër waaw. dëkk ma fi. su ma dëkk mooy sama gaal. fii mooy sa kër waaye fii sama gaal la mel. ñun amuñu ku dul yow. waaw yow. maa ngi wax ak sama boy bi léegi nga faral ko. faral ma ko yow la faral. ñëw fii naan moom mooy wax dëgg man maay fet. waxuma ko te nga bëgg naa ci sama gaal. non li ma nekk ci gaal bi mooy seen problème. gaal bi yaa ko moom. soo fi nekkee yaa ko moom. ok nice waaw. koo jëm. waaw man dem sama gaal. c'est pas vrai. non man ëmb man non lii mënul nekk c'est impossible que man may ëmb mënul nekk waaye mënul nekk lii mënul nekk. mënul nekk waaye c'est impossible que man may ëmb.
allo waaw yow mi yaa ma ëmbal waaw ah yow loolu ngay wax yaay jaam traître bi nga doon bi may topp de xam nga ni waxoo woon ma lii bu baax na dinaa ko lijjanti ak yow ba mu sax traître waaw lii moom nekk waxi kii moom man te bu mel ni man moom mu ëmb mu nekk allô? Oui, chérie. Comment tu vas? Oui, je vais bien. Ah. Wow, dafa am lu la bëggoon wax nag. Alors, tu te rappelles, man ak yow bi ñuy soog a gisee. Oui, tu m'avais dit que ni dafa am lu am solo loo bëggoon. Non, du ma la ko wax. On laisse tomber, dañuy gisee ba pare. Waaw. Ok, y a pas de souci. Et on se donne rendez-vous là-bas. Je t'aime très fort. Bisous, bisous. Ciao. Voilà, nii la mën a demee xaw ma lu jënti ko lekk man biir. man dama la oo pour ñu waxtaan parce que Ablaye tonton Ablaye di ñëw des fois di ma seet si. waaw. dafa ñëw dafa ñëw comme soxna. ma ñëwoon naa la laaj sa affaire ba xam nga ci xam. yaay loolu kay jarul sax nga may laaj sama avis. dama laaj la sa avis parce que bu fekkee jël na ma da ngeen di dëkk te sama doom la foog ma laaj la doo ci xalaat la dëgg. te sax yaay tonton Ablaye dafa nekk nit ku baax. ku baax la. te yéene naa la ko war nga nekk ak moom mu di la toppatoo depuis ma nekkee xale ba tey nekkuloo ak kenn sama papa gaañu man sax xaw ma ko nga nekk yow kese taloo dara di daw suba ak ngoon ndax man léegi xanaa war nga mën a tal sa bopp sax xam nga te man tam léegi ma majeur ma am jëkkër su ma amee jëkkër kan moo lay toppatoo. la ilaha illallah ay waay doom ju jigéen du doom bi. yaa ngi xalaat dem bàyyi ma fi ma ne fii copp man kenn rek. waaye nag dama wax dëgg rek. doom bu jigéen du doom de. yaa ngi xalaat dem bàyyi ma fi sa yaay man kenn rek ma toog fii di sëy ak beneen góor bàyyi ma. ay yaay diw kay xam nga ne dama lay yóbbaale. waaye damay ñaan yàlla nag. damay ñaan yàlla nga am jëkkër ju baax ju la mën a yore bu la attan. amiin yaay barke Muhammad loolu rek laa lay yéene sama dégg. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëb tëb